Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. ak délégation boobu mooy dugg si deuxième délégation bi fii ci groupe marché ñu nekk délégation boo xam ne délégation mécanicien la ñu nekk ay doom yoo xam ne doomu groupe lañu ñu ne ñu koy dundal fa doomu groupe nii doon day groupe am fierté delloo leen cosaan ak aada fii nga xam ne mooy groupe marché nga xam ne tey dara boo fi ñëwee tey fekk fi cosaan pur et dur dara manqué wu fii tey depuis biñ fi ñëwee tey fekk nañ fi ay champion dalal ñu aussi mu nekk loo xam ne fierté la ci ñun ñu koy dund ak yéen ak waa Bakakak TV 100% bàyyiwuñu dara tey ak ñun ba suba fii ba ay at ne bu ngeen duggee Bakakak TV yéen waa Diouroup di ngeen seetaan seen doomu réew seen doomu dëkk ni ñuy dund ak yéen gon li dara fayu ko dëkkandoo bu rafet rek am solo lii mooy àdduna lépp looy def ci àdduna rek fonkal fi nga dëkk waaw waaw ñu jamaat ak yéen ba léegi rek ak tey duñ ko ay di ko wax ndaxte boo nee ne nit baax na ñu ne la ndax mbokk yaa ko wax diw baax na ñu ne laa jël ay mbokkam kon tey lii de valeur aca nee na deretu mbër du réer yëg-yëg day feeñ day na bu tërëg waaye du réer
délégation mécanicien yi mu ne nit boo koy laaj ñam diw na baax na ñu ko laajal ay mbokkam tey lii mooy aduna waa Diouroup yëpp bokkooloo bokk ndey bokk baay tey mu nekk loo xam ne fierté la lii mooy aduna lii mooy mbokk la fierté fair play dimbalante bokk ndey ak baay lii mooy aduna